man sama xol bi sax dafa fees man mënuma wax sa wax bu yegg ndax dafa metti saa yoo xëyee boo ñëwee doo ko gis nga xool xale yi sa yaram daw doo xam affaire bi lan la lay nduru doo ko xam sax te moo nàmp jox sam papa bëgg moom daal nañ ñaan yàlla rek yàlla teg ñu ci ay loxo mu feeñ si jàmm ak salaam yàlla feeñal ko. salaamaaleykum téléspectateur yu Authentique Pro ginnaaw bi ñu leen nuyoo ku nekk ci turam ak santam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel télé bu mag bi muy télé askan bi saa su ne ngeen si seetaan seen ay émission yi nga xamante ni moom ngeen bëgg seen biir xol te it muy ay émission yoo xamante ni yéen a ko tàmmul seen bopp à la présentation DJ Chat Show. tey nag ñi ngi fii ci Géejawaay koñ bi ñuy wax Jaxaay li ñu fi indi bokk na ci ki nga xamante ni maam la ci ñun nekk tamit yaay ci ñun bu ngeen xoolee xool suñu xar kanam sax ngeen xam ni dañoo yeewaale tiis dañoo yeewaale métit ndax loo xamante ni xamoo kañ la xamoo nan la ak naka la te xamoo kañ lay feeñ tamit dafa metti ci xol sunu yaay ji nga xamante ni moom la ñuy woowee Mama Sané ndax nag boo ñëwee jaxaay Sané yi ñoom seen famille benn la fii seen yaay ji nga xamante ni ndeysaan moo leen jur ci farat yàlla ak sunnas Muhammad nàmpal leen yar leen jàngal leen tette leen ñu nekk ay nitu diine yoo xamante ni kenn mësu leen dégg ci dara loo xamante ni lu ñaaw la seen yaay jooju nag moo réer depuis le 3 décembre 2023 boobu ba léegi nag ñu ngi koy wër mënuñu ko gis loolu moo waral Authentique Pro dox ay tànku jéego def te yàlla rek a tax ndax biñ nettali askan bi li koy waral mooy fu askan bi sonnee wala ñuy jàmbat nga taxaw seen wet nettali nag ci gémminu borom la dàqee. laata ñuy sori ci nuyoo dañuy bàyyi ki nga xamante ni bokk na ci njabootam te it bokk tamit ci ay doomam ñu jox ko mu nuyoo su ko defee mu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy feey ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay yéen ñëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ginnaaw bu ma santee sama ñaari waajur muy sama papa ak sama yaay maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp kii nag sama bàjjan la sama yaay la sama lépp la dafa bokk ak sama papa ndey ak baay mu nàmp jox sama papa mu yar ñu nag ba ñuy xale ba tey moo ñu yar téye ñu teete ñu lii ko dal nag daf ko dab. d'accord léegi ki dem lan la doonoon ci kër gi. bàjjan bu baax rek bàjjan bu baax ku ñëw wax ko sa problème mu taxaw ci. bàjjan ba nekk sunu yaay ñun ñëpp parce que moo jur ñii toog maama su ma mësaan toog sax aw ma xaalis su ma ñëwee ne ko maama aw ma xaalis mu yëkkati noonu am jaayal kon tey bu ko lii dalee rek daf may jàpp te daf may metti fu ma tëdd du ma mën a nelaw. d'accord laata lii di ko dal bokk na ci li nga xamante ni ci loolu la doon yëngu lan la woon ay activité am. danaan jaay maama bu xëyee danaan dem danaan am 10 kilos commande gerte caaf. ñu ko koy commandé fii ci kër gi mu koy saaf di ko def kuy dem Europe mu saafal la di dem syndicat di jënd ay bagages di jaay affaire yi jékki saa mu toog waaw maama li wax doo jaay mu ne sama yaram bi dafa naqari sama yaram bi daal il faut ma jug si balaa maa demaat taliba di jaay ma ne ko maama pourtant mën nga di jaay de loolu du dara lii la ñuy waxanteeg moom chaque jour nag loolu rek la ñuy waxanteeg moom mais avant lii di ko dal dafa bañoon moom bañ a génn ci kër gi pour jaayi na yaramam dafa fasu. d'accord kon moom laata muy génn kon sentiroon na ni am na loo xamante ni mi ngi koy gis xëy na yéen xamu leen ko. xamuñu ko woon exactement noonu la demee parce que danaan toog carrément bu ñu nee ko doo jaayi mu ne jarul may dem bàyyi rek ma toog ci kër gi su demee jënd 3 kilo gerte ñëw saaf mu jaay mu jeex. léegi mbir mi nan la ko dikkalee feey nga dellu si waat ñu. maama de. dara dalu ko dafa xëy kii moo feebaru xel doom jee toog Mamadou ñu koy faji léegi man sama rakk bu góor moo ko yóbbu ci benn sëriñ bi ñu naan Cheikh Madi fële Technopole ba ko sama rakk bu góor yóbboo na koy il faut nga ànd ak sa doom yóbbu ko bañ duggee ci sëriñ bi mook Mamadou mi sëriñ bi seetal ko si la génnee dem yoonam sama rakk bi ñu wër ko foofu gisuñu ko ñu indi Mamadou ci kër gi commencé kaa faj si la njëkkee dem premier demam loolu moo ko indi. kon mën nañu wax ni doomam ji nga xamante ni xëy na xaw naa wéradi xel daanaka ci demam naanaka bokk na ci li ko sabab. billaay bokk na ci li ko yóbbu. si la dañ na wax sax ni ñoom ñaar ñoo bokk rab parce que bu kii yëngatoo rek moom day yëngu su kii yëngatoo rek moom day yëngu mais bañ ko yóbbee faji ko si la ñëwee ñu toog 3 jours ba 4 jours mu ñëw. ñu ñëpp di ko xas na ko foo nekkoon sa doom feebar ngay dem mu ne si Xadi Saane laa ne woon benn xaritam bi ñu naan Xadi Saane fa la nekkoon ñu bàyyi ñu defaat toogaat 2 jours mu boot sëtam bu góor yóbbu sët bi. moom daal bu demee sët bi lay boot
bu bootee sët bi dina am 3 fan ci àll bi wala 4 fan ñu dem police dañuy dem police dem fépp mais dañuy xëy rek gis ko moom mooy ñëwalaat ak boppam. beneen boo xamante ne benn xale bu góor ko foree Tëngéej mu ngi boot sët bi solu yére xale bu góor bi jëndal sët bi yére solo ko daan ne kii de maladie mentale la maa ngi ko fekk fii ci xeer yi mu toog mu foto ko dugal ko ci face bi sama jëkkër daan ne ma kaay ma ñëw mu ne ma sëggal kii sa bàjjan la si laa dawee ñëw fii ci kër gi fekk nag waa koñ bi yëg nañ ko ba ñu ñëw fii ci kër gi si jour boobu même ndakate police bi sama rakk di liggéeyee Tëngéej si police boobu lañ ko indi xale bu góor bi ko for ci police boobu la ko indi sama rakk bi fa lay liggéeyee. ki nga xamante ni moo jur xale bi doomam bu góor wala doomam bu jigéen. doomam bu jigéen mooy taawam bu jigéen moo ko jur daa sëy woon Fuuta ñëwoon fii di faju si toogaale di faju faj bi taneegul moo nekk nii toog. ku nekk xam na diggante maam ak sët moom boot bi muy boot sëtam boobu lan la si jublu. bëgg xale bi rek ndax day jël xale bi rek nday saan boot toute la journée dañ naan ko wàcceel kii ndax muy dox mais moom day boot rek boo waxee mu ne bàyyi rek ma boot moom daal day boot rek. day boot rek. tiis bi nga xamante ne am ngeen ko njaboot gi nan lañ ko dundee ay doomam ñi nga xamante ne ay sëtam loonu wala dëkkandoo yi. metti na ndax buñ tëddee duñ nelaw buñ tëddee ñu ne premier ba 3e fois bi ba muy réer sama rakk bi bañ demee won ko ne ko sa bàjjana nekk nii daa jooy si police ba sonn jiital ko indi ko ci kër gi jox ñu xaalis na nañ ko yóbbu Refini Mbaaw dem na ba Refini Mbaaw ñu yóbbu ko bindal ñu ay analyse ak ay garab ñu ko commencé di ko jox garab yi ba mu def analyse yi mais par la suite nag dem bi dikkal ko rek mu demaat. est-ce que boobu ba léegi def ngeen déclaration dem ci chef de quartier yëgal ko ak dëkkandoo yi fi muy jaayee rawatina police tamit. dem nañ police kay dem nañ police Aminta tamit dem na seen xaw ma foo demoon Zik FM dem na Zik FM dem nañ police fépp sama rakk bi tamit ama sapeur la mi ngi dem moom it si gox yi hôpital yi di déclarer pour buñ fi gisee nit daal parce que wóorul jamono neexul. ñu gis li nga xamante ni lii bëri na lu muy am ci askan bi tey bu fekkee yaa ngi lancer message ak li nga xamante ni moom ngay wootee pour képp koo xamante ni tamit gis na ko ngeen xam naa sama réalisateur authentique dina mi ngi noonu photo boobu ngeen di gis ci écran bi kooku mooy maire bi vraiment gis ngeen ko mi ngi noonu macha allah bëgg njaboot foo wormaal njaboot alalam du ko booleeg nit séq ak ñëpp jàmm. numéro yi dinañ ko affiché léegi-léegi ci écran bi su ko defee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gis mën nañu woote ci numéro yi nga xamante ni ñoom ñoo affiché foofu ci écran bi kooku ngeen di gis kooku mooy maire bi ndeysaan sunu yaay ji nga xamante ni moom moo sant Saani fi nga xamante ni mooy quartier Cheikh Wade Jaxaay tey message bi ngay lancé ak ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan lan lay doon. di ñaan rek képp ku ko gis rek nga wooñu man sama xol bi sax dafa fees man mënuma wax sax wax bu yegg ndax dafa metti saa yoo xëyee boo ñëwee doo ko gis. nga xool xale yi sa yaram taw doo xam affaire bi lan la lay nduru doo ko xam sax te moo nàmp jox sam papa bëgg moom daal nañ ñaan yàlla rek yàlla teg ñu ci ay loxo mu feeñ si jàmm ak salaam yàlla feeñal ko ba mu dellu si waat si njaboot gi loolu rek la ñuy ñaan yàlla bu boobaa nag dinañ jël suñu précaution bu baax ba dootul génnati kër gi. jamono ji yaay ma ne di tëj sax ñu tëj ko. yaay ni mu neexee si xol nga gëstu gis xale yi jamono ji kan moo leen taaw comme yaay. man mënumaa wax sama xol bi daa jeex. da ngay muñ rek ñu jéem a eggale émission bi ndax ñi koy seetaan mën a xam tamit fan la war na di mujjee gi bëtam jamono ji njaboot gi kan moo leen taxawu leen comme yaay. Aminta lañ ci nekkal ak sama rakk policier bi sama rakk sapeur bi ak man mi fii ñëw ak sama yeneen bàjjan yi ñu ngi fii ñëw chaque jour dañuy déplacé wu di ñëw Marie da fii ñëw Anta fii la nekk. Yacine même chose chaque jour ñoom dañuy def ay pas di ñëw waaye nooy def koo gisul tamit nooy def dañuy ñaan yàlla rek ñu gis ko ci jàmm ak salaam loolu la ñuy ñaan yàlla. d'accord am na ay doom yu góor. am na kay ñaari doom yu góor. kii mooy football jaxaay. moom la ñuy wax moom mooy football jaxaay doomam la mooy taawam bu góor. kee mooy taaw bu jigéen Mamadou moo nekk ne moo feebaroon moo nekk na le. xam naa ni authentique comme que kii doomam bu góor la. te yaay daa sax ci xol ngay gestu chaque jour di gis sa yaay nga toog le 3 décembre ba léegi gisoo sa yaay boo génnee ci mbedd mi wala nga dugg ci kër yi nga gis ku nekk mu ngi toog ak yaayam di waxtaan di añ di foo di rey day metti xanaa ñu weccanteeg moom tuuti kàddu rek yoo xamante ni mënta ñàkk ki nga xamante ni moom mooy doomam bu góor maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di maire bi ban taxawaay la amoon ci yéen en tant que doom ak waajur. waaw bëri na trop duñ mën a toog sax di ko wax
waaw ndax suñu maire moom dafa sori si ñun torop waaw. nga nekk joueur boo xamante ni yaa ngi football Jaxaay ñu xamee la nga nekk numéro 10 fu nekk ñu taf fa sa photo tey Jaxaay si suma juumul yaakaar naa da ngeen a dem final. ngeen dem final nga war a football su doon sa sago balaa match bi di ñëw nga gis sa yaay nga dékk ko loxo mu ñaanal la nga mën a jël final bi tey daanaka nga nekk si waajtaay li si des ay fan yu néew la sa yaay réer depuis 3 décembre nan ngay dundee final boobu. ah metti torop dina metti mais comme li nga wax rek yow xanaa ñaan ñu gis ko avant boobu ñu dégg ko loxo mu ñaanal ñu mais ñun ba depuis que ba mu demee ñu ngi doon jouer ak yooyu noonu yëpp xam nga mi ngi doon metti si ñun mais ñu ngi doon góorgóorlu di jouer ak yooyu. d'accord nga koy dékk loxo mu lay ñaanal nga jouer di gagner ba final tey nga gëstu gisoo ko fan la métit bi toll. foo ko natt moom weesu na ko billaay métit bi moom foo ko natt weesu na ko waaw sant yàlla di ko ñaan am yàlla indiwaat ko fii suñuy loxo. maama sunu yaay la diñ taxaw ci côté yëpp tey ni bu amee lu ko métti nag ñun dañuy ñëw taxaw ko tey nii gis nañ ko nag parfois dinañ ko gis sax muy jouer mais dinañ xam ne am na lu ko métti nit ñi mënuñoo comprendre moom mi ngi caché lu ko métti mais yàlla na yàlla nit maire bi. maire bi ni mu demee day feeñ ba buy football da ngay xam ni kii nekkul. non nit ñi mënuñu koo xam ñu bëri ñu ngi koy gis mi ngi jouer parfois duñu comprendre lu ko métti mais tamit neexul sa yaay dem depuis 3 décembre boobu ba léegi parfois de jouer nit ñi duñ comprendre mi ngi jouer nit ñee ngi yuux man xam naa kii am na lu ko métti na loolu weerum lëmb gisoo sa yaay te mi ngi nii chaque jour mooy loolu mi ngi persévérer man côté boobu dama koy yërëm mi ngi nii compétirul deful dara ndax boo waxee mu ne sama yaay mënuma kaa fubalaale. mais boo nee tëll nga gis ko te gisoo yaay ji lan ngay njëkk a yëg. non man loolu daf may métti ndax sama yaay laay wax man maama bu mu danga naan bu ne tëll gisuma sama yaay daf may métti ndax man ni mu jàppee yaay ji rek man nu ko raw laa ko jàppee ndax Mor Sow mooy loolu nitu ñëpp la quartier bi foo dem dañ naan booy bi amul benn problème yaayam nag yàgg ñoo taxaw tey ñuy buñ ñëwoon dem taxawaale ji ñëw bu ñu xiifee maire bi moo ñuy jox ñu lekk tey nag maire bu baax la nag ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla niit. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Authentique Pro di leen jaajëfal bu baax a baax gis ngeen lii moo nekkoon sunu tànk li ñu leen di wax saa su ne léppay ñëpp lu ne ku ne ngi si Authentique Pro télé askan bi suñ koy wax nag lu mel nii wa tax bu askan bi amee bànneex ñu ànd ci ak moom bu ñu amee naqar wala tiis ñu ànd ci ak moom tey nag ñu ñëwoon fii si Géejawaay si quartier bi ñuy wax Jaxaay ci sunu yaay ji nga xamante ni tamit réer na depuis le 3 décembre muy Mamady Sané Mama Sané voilà ñu gën ko xamee Mama Sané fi nga xamante ni mooy quartier Jaxaay foo laajte waa kër Sané ñu wax la ko di leen jaajëfal bu baax metti na torop ndax yaay ku nekk xam na ni dafa sax si xol dama koy xool ci sama bopp su ma toogee ñaari fan dégguma sama yaay damay am lu ma metti waxtum laak nag ñàkk koo gis weeru lëmm nga toog rawatina nag sa yaay ngay dékk sa loxo mu lay ñaanal ngay football ba nga dem final des ay fan ngeen war a football final gisoo ko kan ngay dékk loxo kan moo lay ñaanal ku lay taxaw boo gëstoo kuy gis njaboot gi kan moo koy gérer vraiment métti na trop kii ngeen gis nii ci écran bi xale bu ndaw bi mooy sëtam saa buy mosaan di dem moom lay boot saa buy ñibbisi tamit moom lay indi de temps en temps ndeysaan diggante maam ak sëtam njaboot gaa ngi nii jaaxle méttit ak tiis mu dal leen kenn xamul nan lañ ko dundee ñoom waa Jaxaay di ñaan yàlla suñu borom mi dara tëwul yàlla na ko yàlla niit yàlla am na ko mën na ko balaa final bi ñu ngi koy ñaan ci barki yonent yàlla Muhammad yàlla na ko yàlla niit ba mu mën a ñaanal doomam bi nga xamante ni mooy numéro 10 su Jaxaay mu mën a dem football indi final bi incha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm jaa ngeen jëf.